rahmaani rahiim alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Muhammad sang-sang sama maam di nuyu askan bi yëpp di nuyu àddina bi yëpp di nuyu andi jàmm yi di nuyu soppe yi waaye di nuyu tamit communauté murid bi yëpp nga xam ne man ci laa bokk di ñaan yàlla jàmm di ñaan yàlla wàcceel ñu jàmm man soxna Nafi Fallou Fall nag bu ngeen gisee ma def vidéo bi dañu am démb benn vidéo boo xam ne dafa am benn waaju ko defar daal di koy mixé jël ci sama photo di wax ci la nga xam ne moo ko neex ak moo ko soob. déedéet woo ko ci la neex de la nga def la wax waxut mukk la ko neex ak la ko soob. ñi nga xam ne yéen a communiqué murid yéen ñi nga xam ne yéen a ëmb murid yi ma di ko jiital ci sëñ Sidi Muxtaar xalifa général bi nga xam ne moom moo fi suñu sëñ Tuubaa di ko ñaanal mu yàgg ci loolu te wér di sant waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp Falleen Kawsara Fall yëpp di leen ñaanal di leen ziar waaye di ziar waa kër sëñ Saliou Mbacke yëpp moom nag dafa am waa ji lu mu wax jëmale ko ci man nee na man dama jël ay njabar naataable maanaam jegele ko ak photo sëñ bi loolu la am lu mu doon critiqué di ko wax li jiitu te jëkk man soxna Nafi Fallou Fall ku ma xam ne liggéeyal sëñ Touba moo ma tax a jóg. liggéeyal sëñ Touba kay tax daa jóg yi ngay def nii dara jël ci yoon dara nag dara waaw ndax moom mi la wax lii lu wér la wax waaw lu wér la wax ndax sa barab bii nga nekk rek photo sëñ Touba dafay war a nekk waaw loo xam ne ay béjj na ci petaaw rek a fi nekk nga naan damay liggéeyal sëñ Touba. ñi xamul ñii di wax ñii di bind ñii di critiquer ñii di saaga jéggal naa leen ndax xamuñu ndax soxna Nafi ku ko xam fukki atu yàlla maa ngi def sama liggéey kenn musuma déggal lu ñaaw lu bon lu dul lu ma am yóbbu Touba lu ma am yóbbu sëñ Abdou Karim dem ci sëñ Abdou Karim lu ma am dem siyaare ci sëñ Abo di wër njabootu waa kër sëñ Fallu yëpp di leen ñaanal ñu yàgg fi di wér ci barke sëñ Touba moom nag nee na damaa jël ay photo sëñ bi boole koog ay déjjën ak ay njabar mu xaw a jege nee na daa xaw a jege man ci sama tur soxna Nafi Fallou Fall ak samay njaboot ak sama waa kër Chérif dinaa ci ñëw léegi man maa ngi leen di jéggalu di ko tuub bu dee loolu am na bu dee am na kay amul bu dee am na def ko par na bu dee am na mel na ko ñu yaa nekk ci dëgg am na sa caaxaan yi bàyyi ko laa wax sa caaxaan yi bàyyi ko dem di siyaare yeeg yëpp taxut a baax damay def nangam taxut a baax laa wax waaw ndax Iblis moo la dàqoon a jaamu yàlla fopp te leen gis nga suñu féete ak suñu nekk bu leen ñu nax laa wax ñun mënu leen ñoo nax ñun Sëñ Tuubaa ju set wicc la ñuy wër waaye rax fii naan siyaare dinaa nangam ak nangam ñun loolu dañoo yitteel. li mu def ne ma di nga dox ma dox di nga faj ma faj ay jinne ñoo ma duggoon jinne yooyu keeseer lañ suñ beleen tàggat ba ñu génn ci sama yaram moo wér di dox tey jërëjëf Serigne Fall bon nag man sëtu Serif la Cheikh Mokhtar Badal Aïdara mooy son maam. loolu yi daal ngay wax moom war nga ciy bàyyi Sëñ Fallu moom Sëñ Fallu moo faj moo yenkee fa lii moom war nga koo baax Sëñ Fallu jàngaliwut ak njabar Serif la ak nangam yëpp yu xamul loolu alquran nee na aw xeet amut fa saa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma idin wa laa yatasaaluun ak lam ci teg yëpp ñun li alquran wax liñ gëm de booy ba nga bàyyi seen lii ngay def laa wax. moom may teraanga ji ma am moom Sëñ Fallu Mbacke te damaa fas yéene di ko liggéeyal di liggéeyal Sëñ Touba ba keroog may làqu te bu ma làqu Touba boobu lañ may tëral yàlla na yéex may dellu nag di leen wax ni ci beneen côté bi dafa ni man damaa xeetal xanaa boo amee ay maamu Chérif sa yaay xeer sa waajur bu góor xeer say bàjjen xeer xanaa boo juddoo war ngaa xees sëñ bi war ngaa xàmmee kuy xeesal ak ku xeesalul. ñun de soxna si fay xeesal yëpp suñu yoon nekku ci waaw yaa ngi naan ci Serif nga juddoo ah boo juddoo da ngaa war a faj ku fa judd da ngaa war a faj boo fajee da ngaa war a faj kon mu yomb de. waaye nag xam naa ni kooku yàq rek moo ko tax a jóg ndax sëtu Serif bu bàyyee ay maamam ñëw di topp Sëñ Fallu nga xam ne Sëñ Fallu defal na ko kemtaay. yow yaa ngi seetluwaat la ngay wax yow Sëñ Fallu la nga ko gën a doon Serif kon da ngaa bëgg wax yow Serif nga kon Sëñ Fallu la nga ko gën a doon Serif
doo ñëwoon Sëriñ Tuubaa gi da leen a gën a doon sëriñ ba naan bàyyi ay maamam waaye xoolal bu ñu fontookat. te foog naa du ngeen ko nangu man de du ma ko nangu moo tax ma leen di jéggalu bu dee am na yàlla rek moo xam. waaye weesu na am soxna si waaye waxal la ne am na teg nañ ci suñu bët. ci bëgg sëñ Fallou ngeen ko xam ci màggal rangale ay oto yóbbu ay nag berne. waaye soxna si dimbali ñu loolu du dara bu fekkoon ngir yàlla tax doo ko sax wax ci télé yi wala ci télévision yi ñuy dégg da nga koy def ngir yàlla rek ñun suñu nekkul ci loolu ñun suñ tubaab yi nga fetal ko. lamb ji mu tudd ne dama ciy dem di wax est-ce que jiwaat lewu man lamb ji la ma fa yóbbu woon mooy doon dimbali ay mbër yu ndaw ñoo xam ne dañ sonnoon nekk ci ay coono